dal leen ak jàmm ñu xëy taaxaan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko Dakar Times dikkaat na nag ci actualité ak ex premier ministre bi nga xamante ni moom Hadjibou Soumaré bu moytu nag ab plainte nag dinañ ko lal ci ndoddam nag ngir diffamation maanaam wax loo xamante ni amul ndax gouvernement bi dal dinaa génn la mu xam ne rek moo di la mu wax ci kaw ba suuf amul den loo xamante ni dëgg la ci Abdou Karim Fofana nag ci communiqué ba ñu bind nee na nag moom moomee nag la mu wax da koo sos dong loolee nag dafa indi rek ay yàqte yoo xamante ni ko bëgg a yàq jëmale ko nag ci président Macky Sall ak gouvernement waaye nag loolee daanu ko jëflante ak moom ndax toog rek di sos nag loolu dafa yomb torop nag Hadjibou Soumaré mi wax ne nag Macky Sall njort ne dafa jox xaalis nga xamante ni moo di Marine Le Pen loolee nag wéet nañ ko ba mu set wecc Walfadjri quotidien dikkaat ci loolu ne na comment nag le gouvernement bi ñu daal di koy piéger nag réponse ancien premier ministre nag di Hadjibou Soumaré nag yéenekaay bi xëy na see fasal nag ni gouvernement bu Sénégal moomee dañ koo dal dee piéger L'Écho yéenekaay dikkaat ci leneen te moo di nag gouvernement bi nga xamante ni moo ngay taay Hadjibou Soumaré en pièce nag ndax jàpp na nag lépp la mu wax ci kaw ba suuf nag amul dara loo xamante ni ci dëgg la yéenekaay bi nag ba motu nag daanu ko jaarale ci yoon nag su ko defee nag ñu xam loolu mu wax ana fan la ko jëlee ak fan la ko teg ñu teg leneen ci l'observateur nag ak mise en place bu plateforme boo xamante ni dañ koo teg yéenekaay bi ne nag lii mooy piège mujj maanaam dëgg si yi nga xamante ni si moom la ñu tegal Macky Sall ngir rek contre li nga xamante ni moo di troisième candidature analyse stratégique politique boo xamante ni si ne nañ ko cobbooy si jamono ji la ko tax a jóg rek moo di fexe rek bu enjeu ak opposition bi nga xamante ni moom la PDS am doolee lépp nag la ko tax a jóg moo di fexe rek ba Macky Sall moomee wàllum troisième candidature moom bu mu ko fi waxee ñu waxaat ci leneen ba tey peuple bi nga xamante ni mbirum luubal ak laabaj rek bëri na fi tribune yéenekaay ca la xëy alerte nag ci 98 milliards yi nga xamante ni si moo tënku ci benn rapport loolee nag ñu ngi sàkku rek ay explication maanaam ñu indi ay leeral ci loolee nag ab bonne gouvernance boo xamante ni si mu ngi altéré jëm ci opacité ak ay rapport yoo xamante ni si daanaka booy xool fa ñu mujjee ji rek moo di ñu fàtte ko nag yéenekaay bi nag docteur Cheikh Dieng ci biir yéenekaay bi moo ngi xëy fësal nag la mu ca xamle rek moo di ne nag moom ab candidat la ci élection yi nga xamante ni ci la dem di élection présidentielle yi lii quotidien tontu du forox remis 12 millions d'euros bi nga xamante ni si moom la jopp ni da koo jox Marine Le Pen gouvernement bi nag xaaru sax bu yàgg daal dinaa tontu nag Hadjibou Soumaré ca la mu wax nag nee na kàddu yi mu yëkkati nag dafay jéem a xajama rek waaye mënu ci dara waaye amul leen loo xamante ni si mun na ko indi ci preuve ci loolu mu dal dee wax 4 questions une réponse salée noonu la ko yéenekaay bi bés bi le jour xëy fësale nee na gouvernement bi dal dinaa réagir nag réagir boo xamante ni si dal dinaa am doole jëmale ko ci Hadjibou Soumaré gouvernement bu Sénégal nag la mu xam moo dina amal ay poursuite judiciaire maanaam yóbbu mbir mi fa mbaxana doonee benn ñu wax ci leneen te moo di wàllum tàggat yaram ak Sénégal naka gaynde yu ndaw yi ni ki démb naka taxawaat nañ ca final bi li nekk 4e final boo xamante ni war nañ koo jongante rek ci Afrique naka gannaaw ba ñu dooree Tunisie naka ñetti bal ci dara loolee naka doon dox ni ki démb seen diggante ka gune yi nga xamante ni ñoo faree foofee ca Tunisie Sénégal nag ni ki samedi ak jàmm nag moo da jàkkaarloog naka dëkkandoom bii di Gambie nag ngir war a jongante boobu le final nag mu nekk final boo xamante ni ñu bëri ñu ngi koy xaarandi wax ci lamb ak Maysa Ndiaye bi nga xamante ni si moo ngay évacuer les rumeurs nag le recours de Sa Thiès vidé dans la semaine nag Bira Sène nag la mu xamle rek moo di délai bu 48 heures ngir traiter li nga xamante ni moo di ab recours Sa Thiès nag di hausse le ton nee na nag man maa daan rëg-rëg nag di delloo tontu te naan ko nag bu yeboo nag nga gëm yàlla te xam ne man maay làmb cey bi làmb ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg